salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Jama TV yi ñu ngi nuyuwaat ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp ci àjjuma bi di wax ñëpp juma mubarak di nuyu suñu kilifa diine yi kilifa aada yi di sàkku si ñoom ñaan saa su ne tey nag ñu dellu si waat si suñu suitu temu biñ fi defoon lundi tey ma wéet ci loolu nag ndax it sama compagnon de guerre niñ koy waxee Adja Sali dafa am tënk-tënk bu ko téye waaye oustaz sang ci wet gi donc kon dinañ dem ak oustaz ci kanam ci li nga xamante ne mooy thème bi ñu indi woon lundi pour war ko yeggale tey ndax it dañuy soxla bu ñu dugalee thème war ci xam lan la diine wax ci thème bi nit ñi mën ci jëlee njëriñ loolu moo tax tey maa ngi nuyuwaat ñëpp nag di ziyaara ñëpp nuyu waa diaspora bi comme niñ koy defee saa su ne sous région bi di nuyu wakaam gi ma dëkk suñu waa koñ bàyyiwuma kenn parce que ku lim da ngay juum sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ñaanal wér ak képp ku wéradi di ñaanal Ablaye Thiam moom it yàlla fëgg boppam sama cousine Dior moom it yàlla na ko yàlla may wér ak képp ku feebar maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak salaam donc tey oustaz dama lay bàyyi nga nuyoo après ñu door a dugg ci thème bi àggale ko. a'uuzu billahi samil alimi min asheytaan arrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi lesi lam yalid walam yulad wa nusalli wa nusallimu ala sayidi alxalq sayidina muhammad ibn abdallah alhasimi alxuraysi almakiyi ixwat aliman fi kulli makan nuxayikum bi taxiyatil islaam ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salaam. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokki Jama TV seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen masawu coona di leen balu aq di leen balaq di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew bàyyiwunu benn xalifa nag fu ci xalifa nekk ci réew mi rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la ziyaara te lay ñaanal sa yanu maam bi nga yanu muy ndono mag ñi yàlla mi leen yan mu téeñal leen. amiin yaa rabbi. kenn du wax yal na woyof ndax duy woyof yan bu Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu yan wan keneen mënu ko yan muy woyof kazalika Sidi Hadji Malick kazalika Kawlax ba foo mën a dem kon dañuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na leen téeñal amiin yaa rabbi. doolee guddal seen fan yokk seen wër di nuyu kilifa aada yi ci réew mi ak bitim réew rawatina ki nekk ci bopp bi muy Seydi Macky Sall ak ñi mu àndal bëgg-bëggam ak yéeneem ci réew mi yal na ko yàlla may kàttan ba mën a àggale yéeneem ak bëgg-bëggam ak fa mu bëgg àggale réew mi ak mboolem fu waay nekk ci réew mi rek jàkkaarloog ñun di dégg suñu kàddu ñoo ngi lay jox suñu loxo xol di nuyu DC muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu moom it di ko jox wàccu waayam moom it léeg-léeg ñuy faral di wax ni kilifa la gu mat kilifa ndax li gën a neex ci kilifa muy woyof ku woyof la ndeysaan boo dikkee buñ la waxul mooy DC sax doo ko mën a xam ñoo ngi lay nuyu léeg-léeg ñu fa daf koy tooñ nag ndeysaan ngir woyofam Seydi Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay yaa xam li nga gën a bëgg yal na la ko yàlla defal. amiin yaa rabbi. Seyda Ndioufo ma lay fay yow it ci nuyoo bi di am kontaante ak mbégte lool ci ànd ak yow ndax yow wax dëgg yàlla borom baax nga karma sa Allah sunu borom yàlla subhanahu wa taala may na la xel mu rafet ndax xel mooy nit gis nga xel bu ko nit amul sax yàlla topp ko dara te macha allah sunu borom may na la xel mu rafet moo xam ni xam-xam bi nga yor am nga yéene pour partager kook jaam yi ndax sunu borom wax na ba tàyyi ci alxuraan borom xel yi laay waxal ba tax na ko amul xel waxul ak moom ñoo ngi rafetlu sa xalaat wax dëgg yàlla di la fay yow di la ziyaare ci ajuma ji tey moom dangaa ibaadu tey moom ab saydaa nga tey duma lox njuufa tey saydaat njuufa
tey moom xam naa ni na nga indi aaya alxuraan yi ak hadis yeneen bi ak xasaayiti sëñ maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ak di Seydi Hadji Malick tey moom da ngaa ibaadu wax dëgg yàlla. waaw Oustaz maa ngi lay fayaat bu baax di kontaan bu baax ci sa teewaay fii ndax it chaque fois ma wax ko da ngay bàyyi dara pour ñëw ci lii te ku ne xam ne ne ajjuma dafa xat mais toujours da ngay ñëw rek pour jàpp ci waaye tey ay moom yow laa koy bàyyil ndax xam naa ne bu ma fi wàccee ay ker tey ji la émission bi di yem te bëgg mu yem tey ne bàyyi rek ñu bàyyi la ak firi bi ak ay waaye tamit damay waaw yaa ma ubbil buntu sax pour ma mën a nuyuwaale DG moom chaque jour moom laay tëjee wuri ba donc DG nuyu naa la tey moom dama lay nuyu sargal la ci àjjuma bi waaw sama xuloo waale à chaque fois donc di nuyuwaat ñëpp rek di nuyu Adja Salimata lay rek di ko wax ne manqué nga ñu trop di nuyu ñëpp ñoo xamante ne ñoo ngi seetaan émission bi ku ci mel ni Cheikh Tidiane Ndour moom toujours mu ngi ñuy suivre bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu ndax it boo limee da ngay juum te ñi la sopp dafa bëri ñi lay seetaan dafa bëri xam nga bàyyiwuñu kenn madame Diarra nuyu nañ la nga jël nuyoo bi tegal ñu ko ci loxo waa Alik rek yëpp jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu donc di wax ni 8 mars bi moom suñu weer la ñun ñoo ko moom ñun jigéen ñi donc kon ñi ngi ñaan yàlla dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin donc oustaz tey dañuy ñëwaat ci thème lundi bi passé muy sos te dama jàpp ni sos ak fen benn la ndax sos mooy wax lu dul dëgg wala ñu wax dara ba pare nga yokk ko donc waxtaanoon nañ ci nag bi passé li mu mën a yàq ci dëkk ak lu mu mën a yàq ci réew parce que des fois nga sosol góor goo xamante ne la ngay sos dara du ci dëgg te mun na ko yàq àddunaam topp ko ba ci ay sëtaati sëtam te sos boobu du deñ donc ñu indi sos ak it nit ki loo ko bëgg bu mu tax ngay wax ak moom pour jay ko pour am dërëmam tax nga sosal nit ba wax fa loo xam ni ëllëg si bi day yàq avenir kooku ndeysaan donc loolu lañ indi woon bi ndeysaan lundi bi passé donc tey nag ñu bëggoon nga ñëw ci bu baax ba pare waxit sos moom li ci dina wax ak it fenn li ci dina wax ndeysaan Seyda sa thème bi am na solo lool waaye bala mooy ñëw tuuti rek da nga tudd am loo xam ne da nga ko laal tuuti da nga ni le 8 mars ñan ñoo ko moom jigéen ñi kan moo leen ko jox diine leen ko jox wala bon ku leen ko jox ndeysaan da nga tudd lu am solo muy le 8 mars yaa ngi koy wax jigéen ñi bu ñu demee ba kenn di leen jox cër kon des nañoo xam seen bopp yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo leen njëkk a jox cër moo leen njëkk a sédd ñoom bu ñu jëlee le 8 mars rek leen am tuuti na kon ndaw na yàlla moo maanaam da nga bëgg a wax ni en tant que jigéen le 8 mars di benn ci at mi ñu koy sargalee jigéen loolu dafa tuuti way waaw parce que tamit ñun màgg nañ màgg goo xam ne suñu demee ba yàlla tuddee ñu saaru alxuraan kon nga xam ni mais nag xam nga rek li xew léegi comme tubaab yi ñoom ñoo lay dugal ci anniversaire wu le 8 mars pour les femmes buñ fa jógee am na yeneen anniversaire ak yeneen mais ku ne xam na ne jigéen li mu représenté ci société du benn fan mooy sargalam dëgg la voilà loolu moom nangu naa sokkuraan parce que sunu borom daf ko sédd lu bari l'islam it jox cër jigéen taxawaayam rëy est-ce que xam nga ni moom la sunu borom wóolu moo tax mu jox ko ëmb wóoluwul góor ndax góor àttanu ko amul ci moom confiance xoolal confiance boobu yàlla jël jox ko jigéen kon jigéen ñi Seyda am na lu ëpp 8 mars est-ce que xam nga ni jigéen moo jëkk a faatu ci diine l'islam l'islam jigéen moo ci jëkk a faatu moo ci jëkk a dugg bàmmeel muy yaay Sumayya est-ce que xam nga ni jigéen moo jëkk a dugg ci diine l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñëw nag ci thème bi da ngaa tudd 8 mars moo tax. waaw baax na. te ñoo ngi koy pareet nag ñëpp a ngi ci le 8 mars xam na. préparation waaye jigéen taxawaayam dépassé na benn bis. dëgg la. jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam
parce que yonent bi mu jógee foofu ba nu jox ko information bi mu ñëwee soxnaam la ko wax. muy Xadija dafa daal di accepté laaj consentement yi dugg. kon bu ne ku jëkk dugg ci lislaam jigéen la. ku jëkk a faatu ci lislaam jigéen la. kan moo dimbali lislaam jigéen la. parce que yaay Xadija commerçante la woon. waa Màkka bi julliti commencé di dugg ñu leen ñuy bañ ñu dugg ci diine lislaam ba tax ñu leen di santaas. boo dee musulman boo ñëwee ci marché bi di jënd kilo ceeb. buy jar 500 ñu ne leew 1000 francs la ko jaay wala sinon 1500. dëgg la. mais ci kaw loolu doo am moyen boobu yaay Xadija moo daan yëkkati alalam jëf ci pour téye ko julliti. pour wax leen ni jullit jigéen yàgg na def lu ne ci lislaam. dëgg la. dëgg la. ba ci sallallahu alayhi wa sallam bi mu tollee ci situation dem ba affaire bi dépassé ko. jigéen moo ko delloosi. muy soxnaam moo ko dalal. muy soxna Xadija. waaw waaw. moo ko commencé di ko indil ay kit dalal sa xel yow ni nga baaxee jikko yi nga yàlla du la teglu kit lii du dara. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si waat. est-ce que xam nga ni jigéen rek moo xaw musa am ci kaw suuf toog ci sa kër sa lekk di jóge àjjana di ñëw sayyidatuna Mariama. est-ce que. loolu góor amu ko. te li nga wax ni alxuraan ba mu de yàlla jël na sóoraat tudde leen ko. dëgg la de. jigéen taxaw na kalaame sunu borom subhanahu wa taala mu wàcce ci moom dogal benn jigéen bu jëkkëram bëgg na fowee yor ko ba nu yàgg mu bëgg ko bàyyi mu taxaw wax ak yàlla wàcc ci moom mooy xat sema la xoole lët yi mun yàlla dégg na soxna si doon jàmbat di wax problème bi mu am ak borom këram. yor na ko ba mu dem ba âge mu xam ne mu dudul amati doom mu bëgg koo fase bàyyi ko. alxuraan addu ci ni ko danga koy jëlaat. kon bu ko defee jigéen ñi il faut ñu xam ne am nañ lu ëpp 8 mars. dëgg la buñ ci doon dem ba suba du jeex waaye ñu gise ci woon yooyu rek. pour wala ni jigéen moo mag la 8 mars. bu fekkente ni tubaab bee ko indi lim leen jox dafa ndaw li leen yàlla jox moo gën a rëy. moo gën a rëy. moom rek la yàlla nii ne ko jigéen moom joxuma ko responsabilité yonent pour bëgg ko ak bëgg ko noppal rek. boo demee ci tariqa yi tariqa tijaan nee na jigéen gi sax kenn du ko jox ijaaza boo demee ci tariqatu muridiya jigéen kenn du ko seexal te yooyu liñ ci jublu pour noppal ko pour jigéen mag na loolu ëpp na loolu. moo tax mu ni ku ci góorgóorlu di julli sa juróomi waxtu di woor sa weeru koor di joxe sa asaka boo ko amee aji màkk soo ko mënee topp sa ndigalal borom kër soo dee dem àjjana. jigéen rek lañ ko garanti yàlla may loolu. waaw moom rek la yàlla ni boo góorgóorlu ci yooyu dem àjjana ak yeneen yu baree bari ba. jigéen ëpp na ay 8 mars diggante 12 heures de temps xuma 14 heures de temps ñu naa dañuy taxaw ci mbedd yi pour li leen yàlla jox moo ëpp loolu fopp waaw luñ ci doon laal rek. soog a ñëw ci thème bi. non am na solo. am na solo trop parce que tamit nit day xam boppam. te peut-être lu si ëpp ay jéggaani rek moo ñuy indil. lu mel ni. waaye li nga wax moom dara du ko dindi. ndax it comme niñ ko waxee ku màgg ba ñu tuddee la saaru alxuraan. am ñu la teg. defe naa du benn bés moom lañ lay sargal. wallaay. waaye nag jamono fi mu toll nii. liñ naan dañuy dem di fu mu dem yóbbaale ñu fa. lu ci ëpp ñooy changé. jamono sax fa mu ne woon jógu fa. nit ñi ñooy changé. ñooy indi leneen ak leneen. donc loolu moo ñu topp ñun. waaye defe naa ku xam jigéen xam ni. ku màgg la ku am valeur la. te it mooy yaay. mooy tante mooy lépp. di école. société la daal. ndeysaan wallaay ndeysaan. nga ni sa thème lan la ti woon. mooy thème bi. maanaam sos la quoi fen. waaw ndax it gis nañ ni daal comme ni ma la ko expliqué sànq rek. waaw sos mën naa tojum réew. tas réew. tasub dëkk comme ni ñu koy waxee rek. di nga sosal gor loo xam ne. taxew ca laalew ca. ba loolu topp ko ba topp ay njabootam. wala mu am ci ay gàllankoor yoo xam ne. maar di taal te gis nañ ko fi nag. façon bu ne nag. ndeysaan waaw mbokk mi lépp lu yàqu ci àddina de li ko yàq mooy waxkat boo xam ni ragalul yàlla. sinon waxkat boo xam ni la muy wax xamu ca dara. lépp lu yàqu rek loolu ko yàq. ndax ki waxta ragalul yàlla moom
moom day wax rek kiy waxta li muy wax it xamu ci dara te yàlla am na benn signe bu mu def ci xar kanam buy jàngale ni nit di dafa war gémmiñam warul di bari lu muy ubbeeku ndax boo xoolee cër yi nekk ci sa xar kanam yépp ñaar la ba mu des gémmiñ ñaari bët daf lay jàngal ni la li ngay xool na ëpp li ngay wax moo tax sunu borom subhanahu wa taala def ko daf la defaral ñaari nopp da nga bari looy diglu parce que xool gi da ngay jàng diglu gi da ngay jàng ba ci booy xool paxu bakkan ñaar la mais bi mu dikkee ba ci gémmiñ benn la ko def loolu dafa am lu muy jàngale te gis nga même bi mu ko defee benn nit xoola ñaari porte yi mu ko wutal lii ma lay wax ni téere la ku nekk war nga ca jàngat cër yi nekk sa xar kanam nga xool ko gis nga làmmañ bi na mu ko dugalee ba ca biir ba pare mu wut ay bëñ ba pare wutat tuñ ça veut dire que warul di génn lu bari parce que lu yàqu rek làmmañ ko yàq saxaaba yi ñoom bu musaan a xëy ku mel ne Aboubacar daan xëcc làmmañ bi ba mu génn muy ciy dóor ni ko lu ma dal yaa ma ko yóbbee lu yàqu yow la ku mel ni ñoom Omar am na ñoo xam ay xeer lañ daan jël sax ko pour bañ a wax ndax Seyda lu yàqu ci àddina làmmañu ko yàq am na lu yàqu nag dem na ba sax moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yal na sunu boroom yokk leeram nee na bala nga wax ni réew nit rek na nga nëg ba àgg ci kanamu yàlla dëgg la ndax léeg-léeg nga yëkkati sa kàddu jam nit néew buy dox la rey nga ko te deewul rey nga ko parce que wax nga ci moom loo xam ni ku mu nuyu du la fay walla wax nga ci moom loo xam ni loolu ba léegi ñépp ngi koy xoole kon personnalité am boobu dagg nga ko rey nga ko moo xam façon wax bu mu doon nag bu fekkente ni ak càcc nga ko jiiñ fu mu yendu ji ñépp dencaat seen téléphone te yow yaa tax boo ne ku dul fay bor la ku mu leb du ko lebal léegi ni nga ko reyee nag personnalité am boobu nga wàññi ba kenn nawlootu ko kenn tegu ko muy dara nag jëratul ngay julli jëratul ngay woor te bari nañu dem ci bàmmeeli sax wax bu ñaaw leen fa yóbbu buñ leen wax rek ñu di ko misère di ko mettitlu ba dugg bàmmeel. am nañu ko àttanul dañuy xaru sax am na ñoo xamante ni àttanuñu loolu oustaz da ngay gis ñu dem rey seen bopp. ndax dootuñu àndateeg seen sago. déedéet kay. wallaahi. di nga fi gis nit xaru. mais mënoo xam lan moo ko rey. pour man nit mënul nekk nit nii rek ñëw rek rey sa bopp comme ça. te amuloo lu la metti. ndeysaan am na ci ñoo xam ne xëy na leneen la. mais am na ñoo xam ay wax yu ñaaw la yoo xam ne. ndeysaan moom la ñu dund. moom la ñu nekkee da ngay dem ba naan sama dund gi dee sax benn yoon moo ma ko gënal. ci ay gàllankooru wax. wala nga teg ci deru nit loo xam ne. même su doon am na sax. am na noo ko mun a waxee. te du ko gaañ. waxuma laa nag ba nga ko sosalee. même bu amee bàkkaar la. parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doy na sëkk bàkkaar koo xam ne lu mu dégg nettali ko donte lii ngay dégg sax am na mais yoon joxu la nga nettali ko. masalan boo déggan kat ñu ne Oustaz Mbaye day tox yow dégg nga ko donte ni man dama koy def mais yoon joxu la nga nettali ko. ndax teguma ci sama bët. même boo ko ci tegee. waroo ko ndax dani doy na sëkk bàkkaar bu mag koo xam ne lu noppam dégg wala lu bëtam tege mu nettali ci ko. loolu yooyu mooy fen koo xam ne lu sa bët tege rek nga gaaw nettali ji ko lu sa nopp déggit nga dem nettali ko donte li ngay nettali dëgg la loolu mooy fen bokkut ak sos nag xam nga sos mooy keree loo xam ni dara laalu ca masalan lu balaa nga sol ma ni Seyda Ndiouf lu rouge la sol loolu mooy sos mooy li nga keree dara laalu ca fen moom mooy li ngay wax dëgg la mais kenn laajulu ko dégg nga wala dégguma bu baax fen mooy li ngay wax dëgg la mais kenn laajulu ko. am na solo ñu xam ñaar yi différencier yi. parce que da ngay yaakaar ni. sos ak fen benn la. déedéet
fen mooy li ngay nettali donte ni am na waaye kenn laaju la ko buñ la ko laajee témoignage nag am nga droit comme tribunal wala ñu lay laaj seede. nga wax. waaw lii dëgg daal. waaw lii dëgg voilà. mais kenn laaju la fekk mu xew sa yoon nekku ca gis nga sa yoon nekku ci kenn laaju la ko. buñ la yóbboo police nga dama ko dégg. waaw. bëri na fi de. waaw ndax yonent bi jàngal na ci xadis bokk na ci li gën a rafetal ci islaamu nit ki mu téye làmmañam ci lépp lu ko amulul njariñ yow net léegi ban njariñ la amal ay maa ko jëkk yëg wala maa ko jëkk a gis. peut-être dañ ñu ciy fay. ma ne peut-être dañ ñu ciy fay. am na ñu ciy fay. dama yaakaar ni amul sens daal. mais xoolal rek ba xam dañ koy def. amul sens mais dañ koy def da ngay gis ku fekkewul sax fekk jataay boo xam ne na mu amee sax. amaana boo koy nettali sax da nga ca wax. loo xam ne. mbir ma demewut noonu. rien que bëgg lu neex nit xanaa xamuloo am na ñoo xam ne dañuy waxal nit loo xam ne tey mun naa ñëw ci yow du ma te joxe Adja Sali exemple ndax toogu fi tey. mais su ma ñëwee si oustaz pour ñëw waxtaan seek moom. gis naa ne oustaz mi bala maa dem mën naa amee ci moom dara. donc tey mën naa ñëw. bu ma amul lu ma la indil ma créé. ndeysaan créé fi ay wax. oustaz de yow Adja Sali mi toogoon fii. xam nga Adja Sali nii ak naa. fekk bu fekkee yow it ku dañ kumpa nga ku bëgg xamal Adja Sali danga may ubbil. waaw may wax rek. may wax rek ndeysaan su may dem nga yëkkati benn kii ne ma lii de booy dem yóbbaale ko. mais beneen yoon. day indi leneen loo xamante ne. à chaque fois noonu rek la lay amee. dëgg la mais bu dee ku mat nga. tey nit ki ñëw di indi wala yàq moroomam. defe naa bu ko defee benn. ñaareel ba. di nga ko ne yemal fii. wala nga wax ko ne lii baaxul. wala lii wala mais am na ñoo xam ne. rusuñu ku leen jànni. li ñuy xëy ci di dox lépp. maanaam ci wax lu dul dëgg. ak sosal nit la. wallaahi da ngay gis kuy xëy suba ba ngoon ci loolu lay dox. ndeysaan te utu ci dara nag lu dul lu mu am. wala manqué laa ko teg. wala parce que nit ku mat dëgg. man pour man doo dem dunguru nit pour mën a wax fa lu dul dëgg. déjà bala ngaa xool ci diine ak lislaam sax. yow sa jëmmu bopp nga war a respecté ba pare jox sa bopp cër. dëgg la door a xool leneen. ndax nit ku nekk yaay cëral sa bopp nag. dëgg la Seyda xam nga fen jikko la benn lu mu dere la buy nekk ci nit ki bu koy wax du ko tey jikko la juy nekk ci nit. jamonoy su xarne yi ni benn buur la woon boo xam ne dafa lettu ñaari jubb yi ne kenn musu ci teg bët. xataa soxna musu ko gis. waaw pour wax la rek ni la fen lumb la wuy nekk ci yaram moom la ñuy wax naa ko ma ginaar yi kës ci biir bi bu yëngoo rek force nga wax. benn bis moom mu ñëw direct ci néeg buur bi te bi muy ñëw tàggoowul ñëw fekk ko mu simeeku mu gis ko dindi mbaxane mi bi mu ko gisee buur bi ni ko dama lay rey parce que lii nit musu cee teg bëtam yow rek yaa ci musu teg sa bët. ndax buur bi day bañ mu génn nettali ko. mu ñaan ko ni ko duma ko nettali mu ni ko bis boo ko nettalee rek mooy doon sa faatu bu dee suba doo yendu bu dee ngoon doo fanaan parce que kenn musu cee teg bëtam mais pour wax la ni la ci lumb la aw soxla wuy nekk ci nit ki mën na ko def ba pare sax di ko réccu fenkat mën na fen ba pare sax di ko réccu ndeysaan buur bi daal di koy bàyyi mu daal di génn te na nga ci natt nag fenkat balay fen dafay reetaan jàppal lii ma la wax ni kuy nettali toujours ñoom moo xam ci oto ngeen toog moo xam garan place mais fi ne bu ngeen toogee bala muy wax dara dafay ree nga xam ne am na lu mu bëgg. waaw bu ko fee nekk dafay ree mais du tëb la rek dikk indi la information. dafay ree tuuti reegu ndax waa diw looy ree. pour ubbeeku nga mën ko laaj daal. waaw pourquoi muy reetaan parce que sox woowu mu di wëlbatiku. foog mu génn. voilà force foog mu génn. waaw sa yaram bi ni muy xasee ne nga di ko wokk nii. noonu la mel sox boobu dafay wëlbatiku dafay yëngatu ci biir yaram bi. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yonent bi ni moom jullit du fen moom bi ñu ko waxee nee na jullit daal du fen ñu ne ko dina naan alcool mu ne waaw mën na naan alcool di tuub mu ne waaw mën na def leneen di tuub mais fen moom jullit du ko def mais bi loolu amee moom it gis na ko mu téye ko nag
waaye nit ak jikkoom jikko moom ji lay firi ci nit ki la nekk moom da koy génne saa su mënu koo denc foo mën a demit di nga koy jéem a nëbbu mais bu yàggee tuuti day feeñ. waaw parce que jikko la quoi lu ànd ak nit ki la mais bu toogee dem ba bëgg ko génne rek mu tiit ni moom dafa war a faatu. xelam dem ci liñ ko waxoon. mu jéem a bësante ak moom mais pour wax la ne mënul ñàkk bi mu ko téye ko te mënul dafa mujj dem ba ci àll bi mu gas benn kàmb. te foog mu def ko. parce que mënu ko bañ a def. mu sëgg fa. waaw mu sëgg ci kàmb bi nii buur bi am na ñaari jubb wax ko ci kaw. mbaa keneen dégg ko. bi mu paree mu suul ko pour wax la gis nga nit ki ku tàmm fi mënu koo bay xoolal moom bi mu dee ba amul nit ko ko waxal ñu mënu ko jàkkaarloo nit. daa gas ci suuf waaw pour wax la rek kii fenn loolu jikko la joo xam ne moo tax ma lay wax kii moo tax jërul yeddee quoi. ki mu dem ba nekk ci moom dëgg da nga koy yërëm. da nga koy yërëm waaye bul ko yedd wala nga naa dafa bon da nga koy yërëm amul comme ko wax mu jaral ko dem ba ci diggaale bi mu gas sëgg fa wax ba loola deñ mu soog ma nekk à l'aise. waaye waxu ko kenn daal. déedéet waaye suñu borom dafa maandu. foofu mu ko def te suul ko suñu borom def benn garab sax fa ba garab gi màgg. xam nga sàmm yi ni ñuy def dagg bant di ci sàmm seen jur gi ak di ci def saaru sifflet mbiib xam nga xal pula am na sàmm yi am na be nu ñuy def ko saaru mbiib daal ci bant bi tuxura leen ko tudda xaw ma benn sàmm romb fa gis garab gi mu dagg ca benn bant bi mu ca daggee mbiib gi loolu la wax buur bi yëg leen ni am na ñaari jub. subhanallah. mais Seyda foofu na nga fa jàng loo mën a wax yàgg-yàgg day génn. waaw dañ koy wax naan boo gasee ba mu xóot wax sax. day génn sukkuraan waaw. fi na boo nekkee ci sa moroom wala ci loo mën a nekk donte ni fa nga koy waxee yàgg-yàgg boroom da cay jot moo xam lu baax la moo xam lu bon la moo tax léeg-léeg nga wax ci nit lu ñaaw sax. jàpp ni yëgu ko dem di ko neexal ak di ko léeg-léeg nga dikk moom am lu sensé ci moom te yow doo mën a yëg ni moom dafa yëg information bi. te da ngay jaaxle boo xam boo ko yëgee. waaw da nga naan kan fan la ko war a déggee. waaw fan la ko war a déggee. mais loolu sunu borom moom mel noonu lépp lu waay mën a wax. ak lu mu yàgg-yàgg. day dem ba ci borom. dëgg la boobu sunu borom subhanahu wa taala loolu la doon jàngale. ba tax na bi mu gasee pax mi sëgg fa wax ni buur bi am na ñaari létt suulaat ko dem ay at garab sax fa bi garab gi saxee sunu boroom dogal benn pël buy sàmm romb fa dagg ca benn bant jël bant bi def ko mbiib di ko mbiib bi mu ofee rek loolu la mbiib gi wax. loolu day tas ci réew mi. buur bi jaaxle nag woo ko pour war ko rey ni ko kan nga ko wax mu waatal ko ci yàlla ni ko waxuma ko mbindeef. buur bi de ko loolu mënul ne ko bi enquête bi méttee nag ci la ko nettalee ni mu ko doxalee. waaye li tax ma lay indi xisa bi ñaar la benn bi mooy ku tàmm fen mënu ko bañ a def. lu mu la bu nekk ci nit ki. force daf koy génnee. ñaareel bi ci leçon bi ci keneen kiy tiiram mooy loo mën a wax it dina àgg ca borom. te doo xam lu ko yóbbu. te kon lépp looy wax na doon loo xam. fi ne léeg-léeg nga wax ci nit loo xam ni. ñu dem ba am ay fan ngay dikk di ko neexal di ko la nga koy wax dara du ko ci saf parce que dégg na sa jëw bu dee ku mel ni njuufa nga xam ne mënut a muñ mënut a tolérance daf la koy wan ci xar kanamam. bett nga ma noonu laa mel sax nag mais bu dee ku mel ni desa wuri ba moom mën na ko xam ba pare sax di la reetaan di reetaan du la ko du la wan ci kanamam ni la dégg naa li nga ma wax. man moom da nga koy xam si man. waaw loolu ci ay nit la nag am na ñu mën a denc am na ñu mënul denc. te bu ko defee nag même bu dee ku mel ni njuufa moom bu la ko wanee ci kanamam donte waxula ko nga dikk mu xaw la fasal kanamam yow doo xam ni daa dégg kii ba nga naa dafay dikk la wala lu xew wala lu la dal tey ni ko am mu ni dara fekk na bon lu ñaaw li nga ko wax yàlla wax nag ko xisa boobu say daal loolu lay net loolu lay jàngale ku tàmm fen mënu ko bàyyi ñaareel bet mi ngi lay jàngale ni yow miy waxi nag lépp looy wax na doon loo xam. waa léegi loo xam ci ñiy wax ni
fen buy defar moo gën fen buy yàq. waaw am na fen boo xam ne dañu wax ni dagan na mais dañu ko sib fen defar ab diggante diggante bu mel nan. masalan yaag deese wuri ba da ngeen a xuloo am problème di rombante l'islam jox na ma man ma jënd dàll yu rafet ca marché ba maa ko jënd ci sama xaalis ay dàll ferme yu rafet dikk ni deese wuri ba am njuufa de moo la ko jox te fekk yow yëgoo ko joxe woo waaye ni ma jënd dàll yu rafet it jox ko su ma demee ci marché bi naa jënd fulaar gu rafet dikk ni la Seydi wuri ba moo la ko jox yéen ñaar fu ngeen njëkk a daje ku nekk da ngay kott sa moroom du ngeen xam li waral sax kii bi bu fekkente ni jox naa kee dàll yu mu sol jox la mu sol ni wuree la ko jox fii ba une semaine wala fii ba un mois fu ngeen daje ci croisement yi da ngeen di ko jàppante alors gëj naa laa gis waaye sa teraanga ji ku nekk loolu ngay wax ku nekk danaa sa morom baal ma àq ndax da ngay jàpp ni yow wuree la gën ndax yëgoo ni man yëkkati naa daal ne yaa ko jox da ngay jàpp ni wuree la gën yow ba tax nga ne ko baal ma àq wuri moom it jàpp ni yow yaa ko gën moo it mu la baal ma àq foofu la ñu nangoo daal foofu la nangoo fen wuy defar dégg nga nee na nit fen sa jabar mu ni waaye dañ ko sib ba ci fen sa jabar masalan mu ngi lay wax loo xam ni amoo ko te bëggoo koo indil problème man nga ne ko waa baax na dinaa ko def dinaa ko indi loolu tas na kër di oustaz loolu tas na kër di si waaw mais dagan na ci sa jabar mais dañ ko sib lu nu sib mooy lu nu bañ loo xam ni mënees nañ ko def mais du lu gën subhanallah dégg nga loolu nee nañ fen sa jabar mais nag du fen wuy rey fen wuy defar masalan man nga ni sa borom kër dama soxla seenu plaqué wala nangam boo xam ne mi nga war a jar nangam donte 200 000 te amu ko ma ne waa baax na dinaa ko kit tant que mun la duma ko def ngeen di am problème sur le sang ne leen waaw baax na munta am bu 200 000 mais nag na dem fexe ba indi bu 100 000 wala 75 000 bu ko indee nag mën na waxtaan ak yow ba di nga ko nangul. bu ko indiwul nag. bu indiwul loolu yëpp nag. bu ko indiwul nag ngeen seet naka ngeen di waxtaan benn na ko jéem a defar ci kàddu gu rafet na ko jéem a defar ci kàddu gu rafet goo xam ni wan la ni kat moo benn moo xam ba ci mën na la ni sax dama ko jënd ba pare ñu sàcc ko loolu ba tey fen la mais mi ngi sauvé. mi ngi sauvé boppam. voilà foofu daal la fen dagani mais après ça moom. te loolu sax dagan na mais dañ ko sib dañ ko ñëw fen ba takk jabar nag. fen ba takk jabar takk ndaw si. waaw fi muy taneet moo gënoon nga doon njaaloo mais boo fen ba takk soxna seen nan nga ko fenee masalan wan ko ni ko am naa alal wala da nga ko fen ni ko man lii ci wala ci ban façon fen. parce que bëri na façon ñi ngi ko doon wax bi passé. ñi nga gis ci jamono bii ñu toll léegi. góor boo xam ne day dem ci jigéen. du ko wax li nga xam ne moom moo nekk ci moom. tey. day ñëw ci yow ne la waaw bu ma la takkee am naa lii lii laa lay defal lii laay nii xam nga dig la lu ne amaana buy ñëw ci yow comportement bi muy indi dana dem luye ji oto indil la costume luye ko indi parce que lépp am léegi donc ñëw wax a wax ba yow yaakaar bi nga yaakaar te kuy wut tamit à chaque fois di nga wut koo xamante ne ku am diine la wala koo bëgg la. mais tamit dañ ciy taamu koo xam ne tamit. ku yàlla da koy dogal mu mën dara daal. waaw mën boppam aussi. yooyu yëpp dañ ko ciy seet. donc boo ñëwee indi yooyu yëpp. te li nga ci indi lépp li nga ciy wax benn moo ciy dëgg. ba tax nit ki dugg ci yow. ba mu ñëwee la nga ko waxoon lépp fekk ko fa. loolu tamit day tas sa yu bëri. c'est daal loolu wor la. du fen tas sa yu bëri. wor te am na góor ñi nga xam te bi ci des si dëgg na pourquoi. dañ koy def parce que nekkagul sa soxna. yow da ngay wor kooku da bokkut ak ki nga xam ne day sa soxna mu am lu mu lay ñaan wala am lu mu soxla ci yow te mënoo ko nga bëgg ko dalal googu ngay dalal xelam ni ko dinaa ko indi loolu lislaam nangu na ko mi ngi mel ne ku seeti woon jarag ju feebar rek leer na leen feebar bi daf koy rey mais danga ko naa di nga tane parce que feebar bi moo dalan diw te jug na loolu pour dalal xelam la parce que sunu borom bëggul kuy tiital jullit kuy teg nit fitna bu ko defee comme que ni mu dagane ci yow nga naa jarag ji kat moo di nga tane de lii de moo dalan diw mais jug na donte ni reyan na kooku sax mais dalal googu ngay dalal xelam lislaam daf ko nangu mais sa soxnaat lim lay laaj te bëgg ko soxna laa wax bokkut ak yow ku takkagul nga wax
foofa fen dafa xaraam parce que takk goo kooku workat la parce que bu la bëggee dëgg sax du la fen di la dig loo xam ne përiwul pour def la ko dégg nga kooku daf lay wor parce que yem lay wan yooyu gëmu ko amu ko te du ko def loolu wor la tudd te wor dafa xaraam dégg nga xawma dig la dégg nga wala ñaar yi nga boole bokkul danga wax ci ki am soxna ba pare waaw ma wax la ci kii ut waaw kii wut nag dafa wor kooku mu doon soxnaam te ba muy dem yóbbuwul ni nga xam ne noonu la ko yàlla bindee li mu am loolu la am xam nga nit mata di weesuwul tey ngay dem ci nit di uti koo xam ne yàgg da ngeen bëgg ngeen nekk wala ngeen dëkk te doo ko wax yow li nga nekk li nga xam ne moo nekk seen diggante su lay bëgg la ci loolu su lay bañ mu bàyyi la nga dem mais bëgg ndaw si dina la jaral des fois nga ñëw nii laa toll nii laa mel man moom nee naa dafa loolu man dama bokkul sax si ñi nga xam ni donc man ku ñëw di ma naan lii laa am wala nii laa mel ci ay jamono nga may wax loolu mooy loolu man li ma gën a bañ loolu la dëgg la parce que nit tànk yaa ngi nekk ak moom di nga xam lan la am ak lu mu ñàkk dëgg ju wér di nga xam li mu am ak lan la ñàkk te jarul nga ko koy wax te it jigéen na la xam ci sa comportement yow xam lépp ci yow su lay muñal la ci su lay bàyyi la mais di ci gis ñoo xam ne sax ci ni nga mel ak sa situation bu ñu ko xamee dañuy am yërmande ba nga xam ne lu ñu am sax dimbali la wala defal la parce que xam nañ ni sa situation yeggul foofu mais da ngay gis ñi nga xam ne bokkuñu dañuy jaay loo xam ne am maanaa foo leen fekk firi grand bu teg ñëw di la imposer loo xam ne door dara taxew ca wala laalew ca ñëw ñu may la soxna sax ngeen dem sëy ay quelques mois mu xool ni la nga ko doon dig peut-être bu dee neexaay weer la fay def dootu gisati loolu moo waral lu ci ëpp divorce yu bari yi ngay gis sax ci wax lu dul dëgg loolu da koy indi ndeysaan ñooñu boo leen nattee mooy benn ñi xemmam nga xam ne dañuy woor quoi comme xemmam googu ñu xemmam ñoom nan jéem a am ak yow rek seq ak yow ba pare mais ki nga bëgg soxna mu war la jural ay doom mu nga war ko suul sinon mu suul la ngeen ñaan màgget kooku da ngay xam ne même boo ko waxee lu amul it daf koy gis te daf la ciy xeeb mais ki nga xam nag daf la xemmam moom quelque temps la soxla kooku mooy dëkk lal palaam loolu moo tudd wor moom la naa fen du yàgg bis bi nga ko defee dañuy wax ni benn bis bi nga ko defee bis bi nga ko comprendre bis bi la ci bàyyee ñenn ñi naa weer wi ngay fene weer wi la xamee weer wi la ci bàyyee dootoo mën a te fen bu tee at it c'est comme ça at mi ngay wër di fen at moom day wër de kiit mais deuxième année bi ci lan lay comprendre troisième année bi ci lan lay bàyyee dégg nga pour wax la kooku dafay wor dégg nga ndax même kooku mu koy wan jëkkiwu ko ci moom am na ci ñeneen ñu mu jaar am na fu mu jaar waaw moo lay wan ne kon kooku bëggul soxna mais bu dee ku bëgg soxna doo doxalee noonu dëgg la waaw te même ku jigéen ki ni dafa bëgg a sëy it li ko lislaam sant bu ko defee du am problème parce que lislaam dañu ko kat nit ki bu dikkee da nga xool diineem boo xoolee diineem ba pare da nga xool jikkoom dëgg la xool taaram non taar bi sax mu mujj ba lay xool taaram nga soog a xool amam kon loolu am bi deuxième point lay waaw góor ak jigéen ku nekk loolu la war waaw góor it buy tànn soxna dañ ne ko na nga xool diine ji na nga xool jikkoom na nga xool askanam bu dee jigéen den dem ci askan soog a ñëw ci taar mais bu dee góor moom it buy jigéen buy wut boroom kër moom it day xool diine est-ce que am na diine est-ce que am na jikko yu rafet ba pare mosoo xool est-ce que mën na ko yor muy am na loo xam ni mën na koo jëndal ordonnance mën na koo dëkkal mais loolu troisième position la ñëw parce que Alioune takk na Seydina Fatima te yorul woon dara mais bi nu àndee te yàlla tax rek wërsëg dugg na kon moo tax mu wërsëg bi ngay xool naa attana ma ak attanu ma loolu troisième position la dikk parce que bu yàlla boolee si wërsëg mën ngeen a ànd rek yàlla ubbil ko mu commencé amum xëy waaw kon ku jigéen ki nga xam ne bi mu dikkee seet na ci moom diine lay jëkk xool ci moom du fi nekk di xool naa lu mu am ak di sol mbub moomu sol parce que seer na am siiru wala oto bi mu gaaree bu dikkee mi ngi koy xool xar kanamam di ko xool ak wax yi mu koy wax est-ce que méngoo na ak i jëfam li mu sol est-ce que méngoo na ak i jëfam ndax nitu diine dëgg-dëgg sax yenn yi mën na cee bañ a kit donte ne sol lu rafet diine nangu na ko ak lu baax mais nit am na nu muy yëngoo rek boo sa xel lim lay jëkk a jox
li ngay xalaat nii boo yee ba ci biir di nga ko gis parce que xel yàlla daf ko jox nit gis nga Seyda bépp problème bu mën a am ci àddina sa xel lim la jëkk a jox loolu mooy dëgg seytaane dina ñëw mais deuxième fois lay ñëw. ok. première bi. liy jëkk ñëw mooy naturel moo normal loolu mooy ki yàlla am waaye mu ñëw mais nag boo demee ba ca kanam nag di seetantal nag la seytaanee dugg si nag. naa la defal nii ak defal nii mais liy jëkk ñëw lim la jox loolu am te loolu boo ko mënee na nga ko bind teg moo xam da ngay def entretien koy liggéeyal wala koy sëyal wala comme ci man la wala même ki lay leb si bor sax bu di ko noo bëgg nga lebal ma 10 000 automatiquement bu la sa xel ne boo ko lebalee du la fay automatiquement liy jëkk ñëw. mooy vrai. mais nag boo ko léegi-léeg la gaa naa bul ko may moo xalaat xaw ma ndeysaan di nga dégg ñu koy wax ci wàllu jamono mais c'est comme ça boo toggee nag di réfléchir rek après seytaane dugg si nag. loolu dinaa ci bàyyi xel. waaw lu sa xel njëkk a li jëkk ñëw mooy dëgg. loolu mooy dëgg. ak lu mu doon nag ci àddina. li jëkk a ñëw mooy dëgg. li ci topp nag ci la seytaane bokk. waaw ci la seytaane bokk ak affaire doomu aadama muy jëmmi doomu aadama ji. matadik nit daal di ñëw seytaane daal ci poroxluwaale mais automatiquement liy jëkk a ñëw. mooy ki yàlla am waaye waaw mooy nekk naturel ci lépp nag lu mu mën a doon dégg nga kon pour wax la ku góor kooku waraakoon la du kuy bëgg soxna kooku jabar la bëgg dafa xemmem pour ànd ak nit ki quelques mois après bàyyi ko dem ci keneen très bien waaw parce que kuy war mooy kuy naxee mooy naa naxee ba am li ma bëgg rek jeex na mais ki bëgg soxna nag ngeen war a nekk yaa ngi moom kooku nga la vie continue xam nga ni doo dikk di ko annoncé loo xam ni mënul nekk dëgg la waaw en tout cas nag mën na la sas loo ko war a wutal te amoo ko nga ne ko dinaa ko wut te nekk ci yoon wi di ko sabablu nag loolu du fen maanaam diggee la rek. voilà diggee la boo xam ni. am nga yéenee def ko. diggee la sa man mën na ko ñàkk mate nag boo diggee nit dara. bu la yàlla mayee nga yor ko. waaw war nga ko def si. donc loolu bokkut ak fen. pour bokkut ak fen. si yéene nit la. yoroo. te bëggoo ko gàttu. Mhm. donc li nga mun a def mooy. dik ko. ah man kat dinaa la nangam bu yàlla dogalee lii dinaa la defal nangam. loolu bés bu yàlla soppee. nga def ko. bañ a def nag am na ñi nga xam ne it oustaz. dañ lay dik. waaye bu yàlla soppee ñu def leneen. mais Seyda bu yàlla soppee nit ba mu ku ko neex bëgg ñu def leneen. doo bañ ci moom dara nit laa wax xaw ma nag ku ko bëggul moo xam soxna la moo xam góor moo xam borom kër la nit ki nga bëgg nii laax loo deful ci moom da nga ko amul. nit ki boo demee ba am lu yow muy jigéen am loo bëgg ci moom mënoo ko am seen mbëggeel des na te mu am ko moom ba pare lànk nangu lu ko jox seen mbëggeel am na ku ci nax moroom maanaam yow ku jigéen yaa ko bëgg te moom bëggu la. day am. bu loolu amee mooy waral nga bëgg ci moom dara mu jafe trop. muy dëgër. waaw muy dëgër mu jaral la lu ne nga def ko mais nit ku ko bëgg laa ko de lépp lu mu bëgg tamuy lu baax di nga ko bëgg. da nga koy bëggale sax. waaw lépp lu mu bëgg laax tamuy lu baax man na bëgg nag loo xam ni bon du lu baax te même mënu koo comprendre mais bu boobaa yaa koy comprendre. dégg nga mi ngi mel ni sa doom bi nga yor rek comprendre muy raam di dem ci courant bi. heure boo ko xëccee mu delluwaat dafa xamul. waaw soxee woo ko mais dafa xamul c'est comme ça léeg-léeg ngay topp ci nit yi nag ci loo xam ne yow xamoo la de problème ba ca nekk même moom xam na ko. danger bi merci. foofu léeg-léeg nag dafay am différence nit yi duñ ci bàyyi xel léeg-léeg ngay topp ci nit loo xam ne du lu gën ci yow xataa yàlla sax def ci géewaale waaw. léegi saas mun nañ dem ci li nga xam ne tey. moom la diine teg ci fen. ak ku fen. wala ku koo xamante ne dafa sosal nit. lan la ko daanu lislaam teg. Seyda gor kenn du ko xas gor kenn du ko xas donte ne li ngay wax mën a nekk ci moom sax man nett la ci benn xes sa benn sangkatu néew bu doon sang benn jigéen te sunu borom nattu jigéen kooku mu daan wëreelu di taxawaalu donte ni jullit la waaye daan nag day am nag ndax ku nekk ak nattu bala yàlla nattoo am na ñoo xam alcool la leen yàlla nattoo am na ko xam jël alali jàmbur la leen yàlla nattoo kenn ku nekk ak nattu bala yàlla nattoo waaw yàlla nattu ko moom jigéen la woon waaye da daan taxawaalu bi mu faatoo ñu koy sang di ko raxas ba àgg ci kanamam li ñuy wax kanam ci lislaam nag buy jàngale bu waxee kanam waxul létt dégg nga waaw awra sukkuran voilà waaw mais kanam moo gën a rafet ci kit mais képp kuy donga daara rek
wala képp ku dugg ci daara bu la nee kanam rek xam nga ni awra la ñuy wax waaw ndax kanam moo gën a rafet awra bi mu ci àggee mu jam ci baaraamam daani de awra bu mën na mooy yàllaa ngi nii bu mën na foo ki koy sang moo ko wax maanduwul de. waaw moo ne loolu mu wax dëgg la de mais sunu borom daf caa kole baaraam bi mënutul lañ loxo bi te tudd ko ci làmmañam ci xelam la ko wax bu ci xelam ku mën na foo a ngi nii tudd googu mu ko tudd ci xelam sunu borom def ba loxo ba kole ca mënatul deñ ñu def pexe bu ne mais mënul deñ ñu mujj xalaat nañ dagg loxo bi mais l'islam nangul loolu parce que néew lu bokkul ci moom warul ànd ak moom te buñ daggee loxo bi dina ci dem ñu ne kon bon ñu dagg cër ci ku jigéen ki ba tey ñu ne l'islam nangul ndax nit ki bu faatoo dara warul manqué ci moom te même bu waroon a manqué sax moom kon loola bu ko yoree naka lay dundee ak moom ci kaw suuf dëgg la ñu dem ci borom xam-xam lu nekk ñu wax ko keroog imam Malik moo indi àtte boobu pour wala ni képp ku waxal gor lii la lislaam wax ni nan la ko def ndax néew bi gor la jullit la donte ne da doon def lu naqari yàlla mais gor la jullit la waaye dañuy ñaan sutura waaw boo romban ko yàlla nat fee muy naan alcool sax yónnee ko ci ñaanal ko yàlla jële ko ci waaye bul ne kii mandi rek la man kii ni mu bonee déedéet ndax alxuraan mooy wax ni falaa tuzakku anfusahum du yéenay sellal seen bopp du yéenay jubal seen bopp kon koo romb muy def naka su dul noonu ñaanal yàlla jële ko ci génne ko ci situation yi mu nekk yërëm ko nga ko war def waaye wuroo ko xas ndeysaan bi nu demee ci imam Malik mu laaj ko bi ngay sang ba agsi ci place bi lan nga wax mu ne ko waxuma moom it bi enquête bi méttee ba mu sonal ko ci la ko ne samam xel dafa xalaat ni de kii ku mën na fola mu ni awra bu mën na mooy yàllaa ngi nit ci kaw loolu imam Malik ni kon il faut ñu dóor ko ay caravas ñu di ko dóor ba àgg ci 80 caravas loxo bi soo ko tegeeku ci la àttee lislaam ñëw ni nit ku xas gor war nañ la jóor juróom-ñett fukki yar texte alxuraan la bu ñëw ku xas gor war nañ la dóor juróom-ñett fukki yar 80 caravas ndax bi ñuy dóor du caravas yu sew yi nag donc ki ëpp doole ci dëkk bi la ñuy xool te yat bu baax lay yor it nag it ñu yóbbu la ci jàkka ji bi ñuy dóor ba àgg ci 80 ci la loxo bi dañuy dégg nga yàlla àdduna ci ñaare bi bu dee lu mel ni tuuma moom yàgg na am tuuma mooy sos mooy waxal nit ki loo xam ni defu ko xam nga kii fen na mais li mu fen dëgg la li mu wax am na tuuma nag wala sos mooy li ngay waxal nit ki amut mais loolu yàgg na am ci lislaam amal na kër yonent bi waaye nag li muy jur ñëpp a ko xam mooy jur réew mu tàkk ko gu tas mooy jur ànd bu dogoo xaritoo yu dogoo yëpp rek comme ça soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy yaay Aysa moom lañu tuumaalan ak njaaloo Abdullah ibnu Zalum moo ko tuumaal mooy ñu dem guerre bi nu demee ci guerre bi ba tourné ba guerre bi jeex benn saxaaba noon dinaa dikk ci ay li yàlla wax ci kit donte ni heure baa ngi ni dab xam naa ñu ñettamal ko mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama léegi bu guerre bi jeexee ba ñëpp di dem man dama fay mujj des fa pour bu dara réeree wala bu dara manqué ak yooyut comme ni ngi mel rek bu ñu demoon guerre ambulance mooy mujj bi nu demee nag ba guerre bi jeex yàlla may leen ñoom ñoo gañe ñoom jullit yi bi ñuy ñibbisi comme que moom newoon na yonent bi man maa fi des moom moo fa des di xool yi manqué ak yooyu dégg nga bi loolu amee ñoom yonent bi ñu ànd di ñibbisi def seen convent seen i gëléem muy samo yi ñor bi ñu ñëw ba ci guddi gi ba timis di jot mbokk mi après ñu ni nan jàdd julli timis xéewlu muy reer soog a dellu mi ngi mel ne bu doon màggali Touba dem ba kees rek ñu ni neen jël pause escale tuuti sukkuran bi ñuy def escale noonu tuuti muy julli def leen war a def noonu war a yéegat pour dem yaay Aysa
soxla boppam pour def li doomu aadama war a def moo xam tuur ndox wala leneen mais en tout cas mu dem ci ginnaaw garab ya nekk fa ba pare bi mu siggee war a ñëw te la caq bi mu takkan lonku dagg te bi mu daggee muy forper yi nag benn par benn xam nga caq bu dagg ñëpp xam na ko dafay tasatu mooy keroog bi ma la naan moom bi muy dem ci guerre bi wujje moo ko abal caqam comme que caq boobu la woon caq boobu ñu ko abalee nag Seyda bi mu daggee bi muy sugg nii bant bi lonk mu dagg mu di ko for nag parce que bëggul dem di ko laaxaan parce que defal na ko teraanga donte ne sax du dem mu di ko ni mu wax ko fay ma ndax bu ko doon fayu ko du ko abal parce que ñoom seen wujj googu wujj gu rafet la woon caq boobu wadd nag mu ko doon for benn par benn te ñee yëgunu ni moom mi ngi ci ginnaaw bin paree ba seen escale jeex ñuy départ bàyyiwuñ ci xel moom bi nu gëléem yi jugee di dem moom Sayyidatuna Aysa dégg na gis na leen ñuy dem mais l'islam joxu ko mu yëkkati baatam ci kaw baatu jigéen di jóg ci kaw awra la moo xam sikar moo xam lu mu doon diine la nag nit ñi nag diine ak lu nu xam bokkul xam nga nit ñi li nu xam léeg-léeg lu nu miin benn nit mus na ma ko laaj est-ce que jigéen dina rendi ma ne waaw dagan na rendi waaye jigéen mën na rendi xar dagan na da ko ñoo xamul nit ñoo xamul rek mais du lu araam bu ko fitam mayee ak xam-xamam mën na ko def xaru tabaski wala waaw xaru tabaski même lu mu doon sax boo toogoon nii yow bëgg a noos jënd sa xar man nga kii rendi ko waaw jigéen day rendi mais comme que nit ñi diine ak lu nu miin ñoom bukk ñoom ñaari seen diine mooy lu nu miin lu nu yàgg gis waaw ma ne ko loolu jigéen dafay rendi daf ma ko laaj sax automatiquement man laa di koy tontu li ko jaaxal nag mooy xamu ko mais jigéen day rendi mais baatu jigéen awra la ñun nag miinunu ko day wax ci kaw fi ne loolu boo ko waxee di leen di jaaxal moo xam nii si kër ak ñëpp a ci yam nag. man de kenn dàquma wax ci kaw dañ ma koy teral. ah baatu jigéen de moom. Seyda wóorul di jug ci kaw. waaw baatu jigéen moom wax dëgg yàlla. l'islam kii ku te l'islam lam daan bañ ba léegi loolu lay bañ moo ko joxee loxo ñooyam. ñun fii ci Sénégal nag moom dañ ko miin a miin ba ñun pour ñoom loolu kii boo xam ne waaye joxe loxo dara nekku ci waaye. waaw ñun dañuy garaaw waaye taxul mu dagan de. daganul de miin nañ ko ci suñu ba tàmm nañ koo def rek nag mais taxul mu baax. te kay oustaz dafa xaw a doy waar des fois nga fekk nit toog rek nga ne ko jàpp loxo rek mu ne nii ñu bëri nag xaw ma nan laa la ko mun a waxee bañ kersaal nit ki. moo waral ñuy joxe seen loxo mais fi mu ne nii en tant que jigéen sax ñoo war a pour man fekk ay nit am na nu ñuy comporté woo sax ak seen façon nu ñu mel. waroo ñëw sax nag. joxe loxo mais Seyda yi nga xam ne nuyoo loxo bokku ca nuyoo ay baat la ak ñaan la asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu kat mooy nuyoo lislaam loolu la jàngale fii nag leen xam jàpp ci bës say loxo ba kit wala accolade sukkuraan waaw mais nuyoo moom dëgg-dëgg bu ñuy wax li ñuy wax nuyoo mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah mooy ñaan la goo xam da nga koy ñaanal yal na la yàlla defal jàmm te yàlla yërëm la mooy journée bi yal na nga am tey journée bi jàmm yàlla boo ci am dara loola naqari moom it moo wax la loolu yal na la yàlla defal lool loolu ñu mais ñun nag ci suñu aada ñoo tàmm jóob mu ni faal ku nekk naa sa moroom sekk ak faal dégg nga waaw loolu tàmm la waaw tàmm la moom man ko des fois nga ne asalaamaaleykum mu ne jaarul sama tur voilà sukkuraan te yooyu ay kii la mi li nu lislaam wax buñ ko jëfandikoo duñ am jafe-jafe dégg nga Seyda bi loolu amee comme que ba jigéen lislaam jox ko baatam mu di ko yëkkati ci kaw yaay ay sa munul yëkkati ci kaw ñi leen xaar leen ma gars yi départ nañ jiitu ko bàyyi ko fi léegi bi mu foree caqam mu dikk ci côté yoon bi mu tëdd mbàjj yonent bi boobu mu yoroon moom la tëdd ci côté yoon bi sàngu mu ni naa tëdd fii ba bët set wala ba kenn romb fii yóbbaale ma dama la wax tuuma ji de sos bi fi mu jógee pour waxal lu ñaaw yàgg na am na kër yonent bi am na fu ne ba képp ku nu tuumaal na nga muñ xam ni jëkkewoo ko fi te doo ko mujjee ñëpp leen tuumaal ndeysaan ñëpp leen sosal bàyyiwunu kenn xataa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif sax loolu la wax nee na lépp lu ngeen dégg ñu wax ko ci man na ngeen ko toléré ak l'islam bu nuroo l'islam xamal li naa ko wax mais bu wuuteeg l'islam du man kon kooku xam na ni nit ñi moom dañuy fenalaate ngeen baal ma ci baat bi bu disee baatu fen bi jàngale la dégg nga Seyda bi loolu amee mu tëdd noonu saxaaba bi noonu ni mooy mujj pour mbàjj mu réer wala lu des mu for ko bi mu waree gëlimam bay ñëw jub ko ak luy tolloog 5 mètres 6 mètres ci la gis mu ne li ma doon wax ni mbàjj mi dëkkër yonent bi la dëkk te xamul ni nit a ci sànku
comme que jigéen la du wax mu yëngutu bi mu lii de nit a ci nekk bi mu yëngutoo ci la mu wàcc gëléem gi mu nekk moom saxaaba boobu xool ko xam ni kii soxna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam mu yësal gëléem gi bàyyi ko moom mu yëg ci gëléem gi moom mu dox topp ci léegi bi mu doxee topp ci nag comme que ñoom àgg nañ Makka te gisuñu yaay Aysa gisuñu ko moom dégg nga léegi benn naafiq Abdullah ibnu Zalul mu wër ci mbeddi Màkka yi ci biir kër yi kii de di woote ni ab yonent la soxnaam si daa joxe woon ak diw rendez-vous ni bu guerre bi jeexee nan daje parce que daf ko bëggan avant yonent bi di ko tàkk te xamal leen wax naa yiwi leen daa nuroo léegi ak i bëy benn ñoom tardé nan gis nit ñi gisuñu leen xam nga loolu nit ñi dañ koy mën a gëm nit ñi jàpp loolu cey ndogal ñu di ko kuyti kute mu dugg information bi jàll ci biir Màkka ñëpp yaay Aysa agsi ci fajar loolu dugg ci nopp yonent bi mu dikkee nuyu ko yonent bi faye ko ndànk ndax moom loolu dégg na ko waaye nit la nag waaw affaire bi ci Màkka yëpp coow li jàpp ba mu fay xataa baayam Aboubacar ni ko demal nga tuubal yonent bi mu ne ko duma ko tuubal parce que tooñu ma ko parce que leen may wax defuma ko mais yonent bi moom jàpp na loolu mu ubbi benn enquête mais Hafsa baayam Omar la Omar ku dëggu la mais dane comme que Hafsa dafay wujje ak Aysa du jox enquête bi Hafsa pour mu def du jox enquête bi Omar pour mu def ko pour mu enquête Aysa parce que seen ñaari doomay wujje te Aboubacar moo jur Aysa moom it du ma defal enquête mu ne Alioune lay jël Alioune moo doon def enquête bi ba ñëw ci mbindaanu yaay Aysa ay bis yu bari xataa yaay Aysa demal na kër baayam léegi Alioune nag di def enquête ba ñëw ci jànqu Aysa bi mu laaj ko Sayyidatuna Aysa loo xam ci moom mu wax yu baax yi mu xam ci moom mu ne ko sens contraire bi nag mu ne ko bu fekkente ni am na sikk de sikkam bi mu am mooy ko gaaw a nelaw la mooy fi muy toog nii yor légetam di mooñ di defar fonde wala laax nee na léeg-léeg sax dafay nelaw ba bëy dina ñëw lekk araw sungu fi mu ne ko gaaw a nelaw la ko am ma ne toog nii sax nelaw ba Sidna Aliin pes ko ni ko waxoo ci moom ni ko da nga koo ragare mais xam nga leneen lu dul moom dama lay wax ni la fen dafay jur lu bari mu jur guerre bu rëy donte ni waxtu wi mi ngi ni dàpp say daa xuma den indi leen bëgg indi leen bëgg indi man kay yow laay xalaat mais bu fekkee mun nga ko daan man dinaa juma parce que dinaa julli ci parce que juma farata la ci man su ma julli damay am bàkkaar léegi yeggale bi foog nga yeggale ko waaw gis nga bi loolu amee mu yuuxu yaay Aysa laaj ko la yuuxu mu ni ko Alioune daf ma laaj nangam ma wax mu pes ma yaay Aysa jàpp ne Alioune dafa gëm li nit ñi wax moom daf ko accordé ñoom ñaar ñu am benn problème nag bu mag looloo waral kër yonent bi nag mu metti woon xataa bi yonent bi faatoo Aboubacar toog xalifa Aboubacar faatu Omar toog xalifa Omar faatu Ousmane toog xalifa bi Ousmane faatu Ali war a toog yaay Aysa daf ko opposé ni ko yow doo toog doo donn yonent bi te xam nga lu ko waral tuuma ca atte bi mu atte woon waaw te donte ni même Ali sax moom waxul fa carrément ni loolu am na mais bi muy def enquête dani kii xam nga ci moom laneen lu bokkut ak liit yaay Aysa taxaw ni ko yow doo donn yonent bi Alioune taxaw génne jaasi ni ko amul ku mën a teem a doon yonent bi ñu geer ca la ca dee ci ay ñetti junniy jullit ñoo ci faatu te loolu li ko waral mooy wax lu amul ay ñetti junniy jullit dee ci pour wax la fen ni mën a taalem réew guerre boobu moo ko waral moom la tuddee maarikatul jamal muy gëléem yaay Aysa yëg ci kaw gëléem gi ni ko sama karaw kenn musu koo gis ku koy gis dee faatu te dinaa dindi sama musóor boo jàkkaarloo ko sama karaw faatu yendu ji bàmmeel xale ni ko sama jaas yi musuma ko génne ci kaw mukk taf teqalu mu ca bakkan ak bopp ni ko moom it génne naa ko te foo jaar ma fat sa bakkan xoolal guerre boobu ci kër yonent bi lu ko waral lu dul wax lu amul moom la ñuy wax naan wax lu dul dëgg tas na réew waaw nga loolu musiba la
te sos rek la dara du ci. bu ko fee pour wax la donte ni histoire bi des na mais heure bi nu dab mais fen moom yonent bi nee na jullit du ko def te boo demee ci téere bi ni wax Laxdar yi ba muy lim jikko yu bon ya fen la jiital ndax nit ki bu fexee ba du fen rek day daal di am jikko ju baax ndax fekkee doo fen moom doo jëw koo leb di nga ko fay rendez-vous bi nga joxante ak sa borom muy julli di nga ko rempli parce que contrat bi yaa ko signé ak moom boo d'accordul woon du la indi àddina yaa nangu ni ko dinaa la julli dinaa la wooral mais bu fekkentee ni doo fen rek yooyu yëpp di nga ko rempli moo tax ba muy tere moom Laxdar yi dani fen la jëkk indi nit ki bu bàyyee fen rek nekk jullit pire dégg nga te bi ci des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di moytandikuloo fen ndax fen daf la yóbbu ci kàccoor fen foo gis ku mën a fen xamal ni saay-saay la ab kàccoor la nit ku baax mënul fen su ko bëggeen sax du ko man ñu ni fen gi daf la yóbbu ci kàccoor te kàccoor gi moom it mooy dem ba yóbbu la sabara sunu boroom subhanahu wa taala du recevoir kuy fen te fen dafa garaaw ba dafa yëngal aras xajul ci suuf xajul ci fenn moo bi boo ko waxee nii suuf si daf koy sànni mu dem asamaan sànni ko mu dem aras muy tourné fu muy tourné malaaka yépp das koy móolu day wax ni man a fen maa ngi génne ci kàddu diw doomi diw ak doomi diw malaaka yi ñëpp di la móolu di la rëbb kon mbokk mi fen li ci nekk lépp mënul xajul ci émission bi bu jaree bu nu fi yàlla indiwaatee mais en tout cas daal lépp lu yàqu fen a ko yàq te maa ngi lay wax léegi ni la sos ak fen bokkul fen mi ngi commencé ci lépp loo gis nettali ko te kenn laaju la ko kooku fenkat la foo ko mën a jàpp ci àddina koo xam ne lu mu gis lu mu dégg nettali ko fenkat la. dinañ ko yeggale incha allah ajjuma bii di ñëw. ndax it am na thème bu ñuy indi dina ci mën a bokkaale. pour nga gën ko yaatal ndax it am na solo. indi nga fi loo xam ne nii dañuy wan ni rek kon am na lu bari loo xam ne mu ngi ñuy dal waaye amoon na bu njëkk. amoon na. ndax it loolu ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñuy royukaay. ca jamono yooyu. moo indiwaat lii rek. waaye. en tout cas li ma ci joxe daal mooy moytu ko ku koy def bàyyi ko tàmm la nag comme ni nga ko waxee ndax it day am ñoo xam ne ñoom la dal boo waxee dañ naan man su dara nekkee ci man tant que génnewu ma ko du ma am jàmm mais dama yaakaar ne tàmmal sa bopp lu bon la rek wallaay tàmmal sa bopp lu bon la rek donc kon fi mu nekk nii moom duma la téye ndax ñi ngi noddu te heure bi lekk mu jot pour dem juma dama lay bàyyi nga tàggatoo rek bàyyi ba beneen ay juma ndax li nga doon wax am na solo te fi mu daggee moom waroon nañ ko mun a àggale mais dañuy respecté walla heure julli bi wallaay ndeysaan waaw Seyda fi ñu taxawee bari na ay textes yu bari yu ñëw ci fen ba ci yàlla sanctionné na ko sax ba ne kooku matul témoignage matul seede ak yeneen yu bari mais xam naa bu nu yàlla indiwaatee du waxtu yeenu jat nga fee mbokk yi ñoo ngi santaat sunu borom yi nu may ñu fekkee may nu bi nu fekkee ñu tal di santaat borom kër gi muy Seydi Wuri Ba xuloo waale njuufa ndeysaan ñoom duñ ànd duñ tàggoo ku nekk di sànni sa morom xeer xam naa ne war naa am koo xam bu simee jox morom ma moom ma war a jox am na koo xam daal war na bu simee moom jox morom ma waaw njuufa nag yow ñooy kontaan lool nag yow it di bëgg ci yow it borom baax nga borom xol bu rafet nga walaay ku dal nga ku neex a bokkal émission oustaz yu bari léeg-léeg duñ ñemee émission yi ndax léeg-léeg yàlla boole ak koo xam ni léeg-léeg dañuy kiit mais ndeysaan yow yàlla baaxi na la sa wax tegginu na rafet na ànd na ak respect ak même ni nga koy laajee li ma lay wax nii bari na de oustaz yu bari ñemewuñu fii ne ñu ci bari boo leen di woo du nangu waaw mais yow yàlla boolewul ci ñooñu vraiment ragal waaw kii bi daal waaw ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg seen laaj day xaw a xóot wala bu ñu wax ba mel ni lu la jaxase ak presse bi yeneen ak yeneen mais ni ngay laajee dafa tegginu dafa rafet te même ki lay seetaan day mën a comprendre xam li nga bëgg a wax ndeysaan dëgg la waaw bu ko defee ñooy kontaan lool di bëgg ci yow nag di la ñaanal suñu borom yàlla mu may la at yu bëree bëri amiin yaa rabbi nga ñu bokk ko ñun ñëpp parce que dund gi ngay dund am na njariñ lool waaw te ku am njariñ nag dafi yàgg yàlla sunu borom moo koy wax nee na képp ku amal askan wi njariñ dina la tee ba ci kanam kon da nga xam ne yow di nga gudd fan incha allah bu neexee yàlla parce que xam-xam yi ngay génnee ndax dana wax ne xam-xam magasin la caabi ji mooy laaj
te kon yow yaa yor caabi ji yaa ngi laaj caabi ji koy ubbi nag mooy laaj waaw te kon nii ngay def nii nu am solo la yow it yaa ngi jàngale ñoo ngi lay jaajëfal daal bu baax di la ñaanal sunu borom mu doon la taxawu yaay Sali moom it nag ñoo ngi koy nuyu di ko masawoot ci natt boobu nga xam yàlla sunu borom subhanahu wa taala dogal na ko ci butigam boobu waaye loxo lu ci jug rek la ca des a ko ëpp dëgg la bi ci des wërsëg kenn mënu ko xañ kenn nit ki bu ko yàlla dénkan 1 million nga dikk jël koot du wàññi dara ci wërsëgam dëgg la waaw sunu borom daf ko koy delloowaat bu koy fee xam naa rek ñu tàggu jullit yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak ñun doon seetaan di nuyu sunu yaayu bopp ku mel ni maman madame Thiam ca Aslam Grand Médine ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di dese école Nafoor Cheikh Omar Foutiyou Tall di ko ñaanal gudd fan moom it ku baax la taalibi Cheikh la ku am yërmande la ko borom xel mu rafet la ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu nag soxna Fall muy yaayu Marie Kousaka Ndiaye moom it dëkk fii ci ginnaaw poste bi di madame Ndiaye ku baax la ndeysaan léeg-léeg dañuy jëflante lu bëree bëri madame Ndiaye ñoo ngi lay nuyu yow di la ziyaara in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah waaw saa sa rafet na te wax dëgg yàlla ñu ngi lay dolli gërëmaat bu baax di la santaat yow it di la ñaanal yàlla bàyyi la fi guddal sa fan lool ndax li ngay indi dafa am njëriñ tamit ndax man lu ma mën a indi tamit am na lu ma xamul te chaque jour yaa ñuy complété yaa ñuy wax li nga xamante ne loolu la diine wax ndax bët bu set ñu jàngee fi man boog à chaque fois ma dégg loo xam ne yaakaaruma ne woon noonu na ko di diine waxee donc kon jàng boobu liñ ci am rek yal na la ko yàlla fay allahumma amin yàlla boole na ko yàlla fay loolu si fay la yiw bi allahumma amin doy na waa daal parce que man moom dama lay déplacé mooy loolu amul benn loo mais daal da ngaa dindi ibaadu bi daa woon waaw ibaadu bi ni nga ko déparé woon na la kit wala da nga koo tàmmul déedéet yëguma ko xam naa li ma teg ci kawam la moo tax dégg la tegaatal ibaadu bi waay maa ngi jéglu ndeysaan waaw léegi di sant ñëpp di leen gërëmaat rek di sant DG moom tamit di ko ñaanal à chaque fois rek télé bi yàlla yokk ko ba mu dem ci fi mu bëgg mu yegg fa allahumma amin ndax nee naa saa bu fa àggee ñun ñu yegg fa di ñaanal téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ñu doon seetaan ñi bëgg a dugg ak ñi mënul dugg ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di leen jox dig daje ba lundi incha allah ak beneen thème di nuyu tamit Adja Sali fàttewuma ko benn yoon di bokk ak moom li nga xam ne rek moo ko dal di ko wax yàlla na ko yàlla niital amiin yaa rabbal ndax nit ku baax moom macha allah day metti rek mais lu baax rek lay am donc ñu ngi ñaanal ñëpp di leen jox dig daje lundi incha allah ci beneen thème